waa asalaamaaleykum wa rahmatullah ba tey ñu ñëw ci garab bi di salaan mag ñi dañ daan wax ne salaan léeg-léeg ñu duma gone ñu ne fekk gone muy jooy ñu ne ko kula door ñu ne kenn laalu ko mag ñi ne salaan de gaaw naa jooy waaye boo ko laalu du jooy gis nga salaan nii lu muy gaaw a jooy fi ne mi boo ko wokkut du jooy waaye gis nga fi ne xoolal su ma ne woon nii léegi gis nga ndox mi ni muy génnee day daal di jooy boo ko laalee rek mu jooy gis nga daf lay taq nii salaan mi baax na lool mag ñi daanañ def bu say bëñ yolomee maanaam xam léegi xale man ngay bëre ba mbëkkante wala nga doon football mbëkkante wala ñu ndañ la nga mbëkkante say bëñ di metti dañuy jël bantu salaan bu woyof comme nii xool ab taal ñu boyal ab taal dugal ko ci ba bant bi tàng ñu jox la ko ne la dee ko matt di ko sex loolu dafay dindi bëñ yuy metti baax na lool ci bëñ yuy metti waaye nag bu dee ki nga xam ne dafa amee biir buy metti wala ay kajoor sonal ko moom lu mel ne ay genre hémorroïde mën na ut ci mën na ut ci banti salaan yi mu ut ci lu bari ci uteel tollu juróom-ñaari bant nii rek juróom-ñaari bant mu dagg ko bu ko daggee nii par bant ba mat juróom-ñaar mooy lu yem rek nga ut mbër beef moom la ñu tuddee mbër boof olof ñun ñoo naan ko mbër beef mais mag ñi mbër boof lañ ko doon tuddee mooy fii day mbër fi boof maanaam xam nga mag ñi dañ doon jël aw tur màggal ko mooy mbër boof fii mbër fi boof dañuy wax ne mbër boof amul benn jàngoro bu mënul saafara boo leen boolee ñoom ñaar nga def leen ci cin raxas ko ba mu set nga def leen ci cin togg ko ba mu ñor nga segg ndox mi ba mu set nga ut karaw maanaam dugub bu ñu araw wala sànqal nga di ko toggee laax di ko lekk dafay saafara jàngoro biir bu nekk ci biir mën na ko bu dul jàngoro ju lay rey mën na ko saafara waaw bépp jàngoro bu nekk ci biir moo xam kajoor la bu mën di doon bu dul lul jóg pour rey la boo ko dee jëfandikoo yàlla mën na koo dindi ci yow am na jigéen ñoo xam ne sax bu ñu amee borom kër ba ñu nekk jànq bu ñu amee borom kër léeg-léeg pour seen borom kër àgg ci ñoom day jafe ndax picc boobu moo leen di téye moom la ñu tuddee piccu kajoor waaw bu ko defee yii nii bu ñu ko lay def mën na koo seeyal sax ba mu dañ kon ñi am hémorroïde mën nañ koy essayer di ko def gis nga lu naturel la te yàlla moo ko saxal ci àll bi mu bëri fi lool gis nga range bi yëpp ba ci biir village bi boo xoolee ay salaan la parce que mën naa ne mën na ay kilomètres ci biir àll bi lépp ay salaan la kon yàlla suñu borom boole nañoo lépp lu ñuy saafara waaye ñun ñorul am dañ kumpa gi wala pour jéem ko recherche pour xool ko li ma ko waxee tubaab bi ci loolu la ñu mane wasalaamaaleykum wa rahmatulah gis nga lii lépp ay salaan la